Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ministre de l'intérieur ak ministre de la justice gën a farlu ci jàmm ngir élection yi jeex ci jàmm ak salaam. waa Amérique fal nañ Donald Trump yàlla na xel mi génn ci mbiri ay génne immigré yeeg suñu xale yi jaaroon Nicaragua yàlla na leen yàlla sàmm aar leen laq leen fu yàq yi gudd. waaw béykat yi ñoom ñoo d'accordul ci li état bi wax ne gerte gi dootuñ ko génne di ko exporter dañ koy defar ba noppi. waaw am na ñëpp d'accord ñoo ne nañ Sonacos mënuñ leen jëndal lépp ñoom dañu préféré jaay ko Chinois loolu lañ wax. Amadou Ba daal ne moom loolu la d'accord gerte gi dañ ko war a exporter ba pare daal ne Diomaye ak Sonko diir biñ fi nekk juróom-ñaari weer yi dafa mel ne guddi gi bët setagul. wàllu wér gu yaram Albert Royer docteur yi fa nekk danoo gerew xale yaa ngay gën a wopp hôpitalu Richard Toll ba dañ leen a baraké woon hôpitalu Fann bi fan yi dañ leen a baraké waa ànd gësam daal ne état bi nañ taxaw ngir sàmm l'hôpital yi. gaz bi ñu seq diggante ñun ak Mauritanie gii gaz booba def nañ ko ci gaal ba jaay rek a des ndax gaz bi dinañ ci teq loo xam ne dinañ ko mën a yebbu ci gaz tu power ngir courant bi wàññeeku daan ci xam lu nu leer ñi doon tabax ba yaakaar ne délai bi ñu waxoon ne nanu arrêté tabax yi jeex na des ko yokkaat na ci 45 jours. Prodac tàmbale noo ñu jàpp ay nit ay révélation yu explosé di Prodac dossier ba am na ñu tàmbalee jàpp de. campagne électorale bi waa sàmm sa kàddu nee nañ bu ñu nekkee majorité assemblée nationale dinañ interdire kàcc Ousmane Sonko daa dem Agnam Siwol ñu ko doon sànni ay xeer ci dëkku Farba Ngom ba mu joxe ay révélation fof dal ne kii dernière campagne am moo nekk nii am na waa joj 150 mètres carrés R+1 1 milliard 600 millions la ko doon tabaxee ci marché bu mu gagné ci état bi nee nañ yaayee Aji Mbergane Kanouté wàcc na APR léegi Pastef lay jàppale. adduna gudd tànk adduna moo géant pied daal walaay ndeysaan yàlla na yàlla may gàndal ak jàmm